Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Samay mbokku taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ñoo tax ma génn def sortie bi ci sama Facebook en live ndax ñëpp ak may oo fu nekk ci coow yi am fii ak 2 jours yi ci ay nit yoo xam ne ñu ngi toog ci internet bi di saaga suñ pas-pas te loolu jaaduwul du yoon. Sénégal lañ nekk, yar dafa war a am ci ñun ñëpp ku ci nekk ni nga respecté sa waajur bañ ñu saaga sa waajur yaakaar naa ne noonu nga bañee ñu saaga keneen koo xam ni tamit su nekkul sa waajur tamit nga jox ko respect. Politique du rayante du xasante parce que politique amul yàlla amul yonent bi. Politique mën naa laa wax ne lu ci ëpp ay fenn neen rek la ay fenn neen la. Politique ku koy doxal te doxaloo ko ci dëgg yaakaar naa ne bàkkaar la lay gën a yokk ci loo xam ne dafay jëm ci loo xam ne ngëneel la. waaye en fait li am solo mooy lu tax may def ndax dama ko bëgg a def ci lu gàtt pour nit ñi xam ñun ay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lañ te xam nañ ni suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim jàmm rek la doon oote ci àddina bi ku xam baay xam ne fu musiba musoon a am sol na ay dàllam moo xam ci avion moo xam ci géej moo xam ci fu mënti doon sol na dàllam pour dem saafara loolu ba nga xam ne fitna du fa am te nañ bàyyi xel bu baax dara warta am lu ñaaw ñu laajte fan la jógee ñu ne kër Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la jógee loolu dafa ñaaw. ñun ku ñu xamoon bu njëkk yaa ngi ñu xamoon kër baay ñépp leen naw ci luñ ñu xamee woon ci sharia lañ ñu xamee woon diine ji rek jàngale daara ji bañ na ko soo rombee sax ñoo xam ni bokkuñu ak ñoom tariqa da ngay dégg luñ lay wax dañ naan awaay waa kër Baay Ñas yi nuñ ma neexee doo leen dégg ci coow ñoom daal seen si kar yi moo ñuy daane ñoom ci xam-xam rek la ñuy dox. lan moo ñu dal ci jamono ji ñu ñëw nii jamono ji ñu toll lan moo ñu dal bañ war a jël ñun suñu bopp soppi suñu bopp indi suñu bopp yoo xam ni léegi ci ay waxu fitnaak waxu politique wax yooyu rek la ñuy jëm. parce que xam nga lu tax dafa am ay ñoo xam ne bu leen fàtte ne bàyyi leen seen xel bu baax dafa am koo xam ni moom mooy président de la république moo ne ay marabu yi ay citoyen simple lañ bàyyi leen xel bu baax lu may wax ay citoyen simple lañ d'accord ay citoyen lañ waaye nag dañ ne njiit ku nekk ci l'islam di jàngale l'islam kooku nekkatut simple ndax yow mi nga nekk président nekkatoo simple ndax dangaa jiite réew kon ku jiite mbooloo nekkatut simple daraja la yàllaa koy may doomu aadama te nangul ko ñëpp képp ku ko yàlla may ndax directeur bi ci place am sax nekkatul citoyen simple ndax mu ngi jiite ay nit ñi ci waawam la ñuy woy waaye loolu lu tax mu defoon ko lu tax mu waxoon ko préparer leen ngeen gëstu bu baax ñun lan moo ñu dugal ci politique ñun kër Cheikh Ibrahim Niass lan moo ñu dugal ci politique ay politiciens yoo xam ne Kaolack lañ dëkk ñoo ñëw président yëkkati jox leen xaalis ñu ñëw dox ci suñu maay nii ñëw di ñu gëmloo ay xaalis di yëkkate xaalis di ñu jox te loolu maa ngi koy ñëwal live fa spécial la waaye instant bi taalibe yi laay wax ak mais live boobu incha allah mun naa am dimanche dinaa ñëw ndax dafa jot ñu jéggalu waa Kaolack dafa jot tamit ñu xoolaat suñu bopp. politiciens yooyu ñu jox ñoo ñëw ba gëmloo ñu ne xaalis moo war a daw ci biir dëkk bi xale yi jeunes yeeg ñépp dem ba gëm ne xaalis boobu ñu indi léegi loolu lañ war a doxal ñu fàtte liñ moom te liñ moom mooy daara ja ak xam-xam ba
léegi nag ñooñu ci dugal ñu ci bañ dem ba suuxu ci biir suñu kilifa yeeg suñu doom yeeg suñu ñëpp ñu dugal leen ci loo xam ne nekkutoon seen rôle ci foofu ngeen di njëkk a xalaatee. kon nag ku dugg foo xam ne ku dem ci yoon boo xam ne du sa yoon loo fa dégg yaa ko teg sa bopp te ñun moomuñ loolu mérité wuñ loolu lañ moom mooy la Cheikh Ibrahima Niass doon doxal ñu doxal ko. politique xam nga kan moo ko moom bandi salte bii wax yi xam nga kan moo ko moom bandi salte bii ñun xale yi ndaw yi ñun ñoo ko moom. kon nu ma koy waxee nga xam ni dara safuñu loo ñu mën a wax mun nañ ko jëflante waaye kilifa yi bokkuñ ci nañu ko bàyyee ñun ndaw ñi ñu mën a defanteeg ñoom te defantewuñoo kenn. léegi nag ñooñu ñëw ci biir Kaolack noonu politiciens yooyu ñëw taxaw maa ngi ñëw ci ñoom dimanche incha allah ci tour laay jaar ci lépp laay jaar waxanteeg ñoom ñoo yàq suñ bëgg a yàq suñ Médina gi duñ ko nangu. ba pare yéen taalibe yi ngeen taxaw bëgg a génn ci biti ne da ngeen di jël ay jaaseeg di wër nit ki di nangam déedéet ànd leen ak dal bu leen xeex moomoo leen ko dafa am lu jiitu. addina bi léegi dafa changé nit kum neex di nga wax lu la neex internet bi mbalaalu na fu nekk xam nga nit kuy jàkkaarloog yow kooku nga mën a xeex ak mais ku jàkkaarloowut ak yow mënoo xeex ak moom. mais tamit nañ dawal démocratie ndax nit lu mu wax rek am na keneen too xam ne dana ko tontu ndax man mii di wax nii tey li may wax danañ ma tontu kon bul kenn bañ ku la tontu mais nag saaga rafetlu wu ma ko surtout maa nga koy jëmale ci kilifa. loolu yëpp nag ñu ko teg mooy politiciens yooyu ñëw Médina yegg si Médina bëgg ñoo jël jaay ñu ndax ñoom seen intérêt bopp la ñuy def nañ ci bàyyi xel bu baax. taalibe yi dama leen di wax ne bu kenn génn ne yaa ngi xeex la ma leen waxoon Kër Baay moom laa leen wax toog leen loo leen dégg tontu nit ku nga dul benn nit suy xeex du am xuloo ñaari nit a koy def ku wax ngeen noppi bàyyi mu jàll. ngeen seetaan te bu leen fàtte ne waxu waa jooju xaw ma sant Sarr wax ju yàgg la ñëw buñ ñëw fii ak liñ gis ni kër Cheikh Ibrahima Niass am na ko ci biir Dakar géeg wax yi moo tax ñu yëkkati yooyu yëpp def ko yooyu genre xoñangal la ak genre merloo la waaye waruñoo def ci suñu bopp yi yooyu am na leneen loo xam ne moo gën a nekk ci suñu bopp yi nañ leen seet loolu wax nee naa leen du taqe saaga nag du taq kenn waaye dina xasan xol kon nu ko saalum boobu di saaga ci internet bi di waxee moo tax man toujours may wax ne suñ ma saagaa ma sëlmoo ko naan ko ndax damaa ñàkk jom man xam naa sama bopp man yàlla xamal na ma damaa ñàkk jom sëriñ bu ñàkk jom la loolu moom xam naa ko waaye bu leen ko jël def ko problème kon maa ngi leen di wax ne xeex bii ngeen di xeex wala lii ngeen bëgg a génn di ko rayante loi am na maa ngi wax ak président direct kenn bëggul tey yow ku jëloon Amadou Sall saaga ko bàyyi waxuma la balaa ngoon nga dugg police ku ko tooñoon rek laa la waxuma la saaga ku ko tooñoon rek dangay dem police ndax firnde gi wane na ko place oto bii nga xam ni ci wetu casino bii waa jam joteeg xam nga ne tey ñu ngi nii tëj nañ place am ndax en tant que doomu président la sakantuma nag ñun suñ kilifa yi su fekkee ne mun ngeen def seen plainte ndax lii moom waruñoo toog président daf cee war a jóg ci saa si xool kan la ak lu tax ngay saaga suñu kilifa daf cee war a jóg léegi def ko léegi nag nañ leen taxaw te seetaan ma wax leen ne leen lim ci bëggoon moom président de la république gagné na ko parce que simple citoyen yi muy wax marabu yi lii la bëggoon jaxase leen ak peuple bi ñuy rayante seen biir liñ bëgg mooy indi coow Sénégal am coow guerre civile am ci diggante kër tariqa yeeg am ci diggante ñi su ko defee li fi nekkoon ci système bi di dox fii léegi nag ñu mën a ne réew ma moo am guerre ñu daw kenn dootu talati kenn bàyyi leen seen xel bu baax bu kenn génn xeex ku nekk wax la soo munta défendre sa bopp ci wax nga noppi ku xat xol munta politique ku xat xol munta nekk ci biir réseaux sociaux yi kon ñu koo xam ne dafay ku mën a encaisser te xam ne lii ngay def nga wane ne ci lii laa apte pour liggéey ci
kooku moo mën a dem ci politique. kon maa ngi wax ne nañ bàyyi suñu xel ñun waa Médina Baye nañ bàyyi waat suñu xel ñun waa Médina Baye nañ bàyyi suñ kilifa yi ñuy jël di leen yóbbu fu nekk di leen kallee loolu moo war a jeex. suñ kilifa yi nañ leen teg seen teguwaay ya xam ne ñoom ay borom xam-xam lañ ci lii lañ doon dox waaye ñun ndaw yi Médina yi ñun ñoo leen di jël di leen gëmloo yoo xam ne amut di leen di indi di leen di jaay. nañ bàyyi loolu rafetut ñun ndaw yi laay wax ñun ndawu Médina yi ñoo jël suñu kilifa yi di leen di jéem a jaay ndax kilifa yi comprendre nuñ dara ñun ñoo leen di jël di leen di yóbbu te tey lu ci am lu ñuy naqari ñun lay naqari ndax ñun ñooy am lu ñuy métti. kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax waaye maa ngi ñaanaat encore une fois taalibe yi nañu dal te ànd ak tekk ak teey te xam ne mbir mi duñ ko lijjanti ci xeex wala rayante taluñ ko. lañ tal mooy dépasse nuñ ko amee nu ñu fayee kër yi nga xam ne lu yaas lañ ak luñ dundee loolu lañ gën a tal xool suñu réew mi kan lañ koy jox mu jëm ca kanam. waxuma kenn nag contre ma kenn yaa ngi dégg waaye nag Kaolack laa dëkk damay wax ne suñ politiciens yi Kaolack yooyu lépp luy njaag ñoom ñooy njaag te incha allah su dimanche danaa def live boo xam ne dinaa leeral lépp. man duma fi toog kenn man damay wax ne sama làmmiñ bi maa ko moom sama fit maa ko moom sama dee yàllaa ko moom. amul nit kuy taxaw ci kaw suuf ma ragal la wax la dëgg wala wax sama bopp dëgg ndax man xam naa ne li xawma lu ma paase de waaye li nekk ci sama kanam yàlla laa ca teg ndax sama paase su ma ko yàlla baalut man ci jëf yu ñaaw man xam naa ne safara laa jëm. kon tuub réccu dafay am ci doomu aadama kon maa ngi tuub ci yàlla lépp lu ma paase waaye li sama kanam dëgg bu ma gis rek dinaa teg ne lay dëgg la. kon maa ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm nañ ko partagé taalibe Baye yépp jot ko ñu am ko ñu xam ni dañoo war a dal nañ bàyyi saagante bi nañ bàyyi xuloo bi loolu du ñu jëmale kanam loolu day yokk fitna ku ñu saaga baax na ku ñu saagawut baax na waaye maa ngi waxaat encore Antoine Diome procureur général bii ñëw bees nañ seet ñu nga xam ne ñu ngi nekk Sénégal jël ay nit yoo xam ne defuñ la dara nga téye leen di leen saaga ci saaga yu ñaaw te defuñ la dara loolu nag yoon daf cee am ñu ngi taxaw nag di xool yoon lan lay doxal ak lan lay def su boobaa nag ñun taaliba Baye nag am nañ droit jóg nag luñ bëgg a def ñu def ko waaye réew moo xam ne réewu loi dafa am droit dafa am dañoo war a doxal droit waxuma nag ne yoon am na fi 100% mais droit bind nañ ko teg ko fi pour ñu doxal ko nag mooy problème bi. kon ñu ngi wax na nañ leen doxal li ñu bind texte yi ñu bind teg ko fi nañ leen ko doxal ñu def ko lii laa amoon pour wax ko képp koo xam ne mu ngi may seetaan yàlla defal la jàmm yàlla def jàmm ci suñu réew mi yàlla ubbil ñu xéewal yi te xam ni wallahi lazim téeméeri président de la république Macky jarut lii jarut saaga yi ñuy saaga jaru ko président de la république Macky Sall jaraluñ ko te dinañ ñëw ndax liñ ñu bëgg a defloo ñun waa Médina danañ ko bañ te ñun ndaw yi fa nekk ñun ñoo koy xeex danañ ko bañ te danañ ko xeex loolu laa amoon pour wax maa ngi jégalu ñëpp du benn parti bu may contre du parti pouvoir du parti opposition li ma bëggoon rek mooy leeral man tamit joxe sama avis wax taalibe Baye nañ dal ñaan naa leen ko ci barke Cheikh Ibrahima Niass xam ni Cheikh Ibrahima Niass mooy ku doon dalal doomu aadama yi mooy ku doon def jàmm bu leen fi indi fitna bu leen fee ku nekk rek am na droit wax nga tontu ko ci xam-xam loolu laa amoon pour wax asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëfee Baye Niass ñu partagé ko